man lamay wax mom man ko xamna ni ñu bari rañé non suspecteur jamu lañu woté jamu fepplé télé dem estat ko xamna ni pikine ku muy dajal ku nek ci walu lamb wala football mo ñëk estat midi na suspecteur yépp dajé ci fepplé ñu nek ba sour yek ci caravane yi dem estat ci jamu galé gey way ci jamu ñëwaat ci jamu no violence pikine pikine randi djegi waaw estat mom day fess pikine mom paral nañ estat day fess del lolou mom kene da ko waxati pikine mom kumuy dajal payi sax payi sunu papa yi sunu yaay sunu raqis liri ndaw yi soko djul ñeppay dem estat pikine mom ko xam lolou ko paral nañ tout gele way dama koy randi carte de la audio dama koy 14h pile da nga dem estat inshallah 14h pikine yep ñu yëngal ba 14h inshallah ñu yëk ci ray ci bus yi gratuit la ñu dem estat supporter 4 équipe bi 90 minutes waaw gañ waaji ñibisé billahi waaw ci jambu rek ah waaw mais sama avis moy comme li ñi fi bayyi heure bi rek moy fexé joueur yi xam lan mo leen fa yow ah pour une première dans l'histoire de jeu au stade Maître Abdoulaye Wade donc joueur bu nekk xam nga la la fay xaar lolu dal la am tay dama waxo côté fair play bi ban message ngay lancer entre Pikine Guédio way man bobo tay ci lolu kessé lay dox pour te dire que ni légui sama casquette GF5 sax la bëggon dem soli mo taxon ngeen dam ni mais bobo tay ñi ngi ci lolu lañuy dox ñun ak Guédio way ensemble bobo tay ñi ngi ci donc li tax dew mo tay fofu dem ñaño donc c'est dire que dama ñew sécurisation bi yi mo tax ma nekk fi ba tay mais fair play mom bobo tay ñi ngi ci job pas plus tard que 5 minutes mo ngoy wo téléphone moy le PCO de Guédio way bobo tay ñu ngi jokkonté en longueur de journée dañuy wotante ainsi de suite ba tay jilé ñu wara sol pour organisation match bi mo ngi ni sama auto man nako yoré c'est dire que ni nous sommes en famille il faut que les supporters aussi soient en famille les joueurs soient en famille pour dire que c'est la banlieue qui gagne demain mo melé billet disponible taxaw na billet prix yi falé ton non billet 2000 3000 ak 5000 VIP amna 50000 aussi donc box yi c'est à 500000 pour 15 personnes mais bien pratiquement jiyata fi tak ba dem nañ wuti wat encore pour ñu renforcer wat parce que ñom li ñu yaakaron bi bu ndaw la mais jaay nañ lepp bam jeex ba ñu dem wuti wat en renfort pour mën ko ñu wat may tudu faté waaw nek membre comité supporter à spiguel waaw xam nga tay manam football yomb na quoi mais tay yalla dafa def tay stade amitié bu muy ubbi jaraf ñoko ubbi won yalla def ñu dem ba adnoy dox yalla def stade maître abdoulaye wade premier équipe championnat bi vg mu nek derby balia mu nek suñu digënté suñu nawlé yi gédé way waaw lolu mu nek lo xamné nak tay ji ni dañ koy préparer ci côté bëpp parce que tamit bëgguñu ci échoué yaakaara taxone wa ligue jox ñuko tay pour ñu jouer fa té yaakaar bobu non ñu am ci ñun ba tay ñu jox ñuko bëgguñu décevoir suba dañu bëgg ñëw indi taxaway bo xamé tay lépp lu nga xamé né tay wa ligue amon nañ yaakaar ci ñun duñ ci am dara lo xamé tay di dina leen metti wa parce que Aspirine tay wo mo toll non xam nga tay bo sétané Aspirine bo xolé saison lëmb mom mo nek seul équipe bo xamné tay ji ni sa yu ñëwé terrain day fess del
lolu ñu wax ko ak ñu ñaax ko wax lolu mo am wa ligue nak su lolu lañ sukkandiku ba def lolu ba jox ASP guen tay muy jouer mo GFC non man duma wax sa violence parce que japp na ni ñoñ def ko bokku ñu gédé way mais tay ki nga xamné tay bokku na gédé way am tay lo xamné tay ji ni manam football bi mo ko intéressé japp na ni duñ ko def da lol japp na ni ben erreur la bo xamne tay ji ni ñun ñu ngi dox lepp lu nga xamne tay ji ni lu nga xamne dañuy wo ni ci non violence ba nga xamne bu ñuy ñew nga xamne tay kilifa bi nga bëgg and ak domam dina mëna sawar pour and ak domam ñew ci état tay lol lañuy ñaan muy kaaw pigin di kaaw geejju way ñepp ñu ngi leen di wo ci fair play ci ñu wo leen ñu jé ci fair play yalla suñu borom may ñu ndam lol la am lu ma wax wa jori ñom xamnañ bu baax lan mo leen war parce que tay Sénégal fi lay wax di jouer chaque dimanche yow ñu lay jouer ngay ñu lay fessel del stade bi yow xam nga lu la wax tay ñi ngi ñaaxat joori di len wax ni suñu jappone ben ñu japp fukku ñun ñu ngi seen ginaaw ñun mom dinañ nekk ci kaw def li ñu wara def te dortu na ni ñomit ci suuf dinañ def lu ñu wara def waaw di ñaan yalla suñu borom mi nga xamne mo may ndab mo am ndab mu may ñuko waaw lool dal la ñu am lu ñu wax waaw ma ngi tuddu musso bi mbub dekk pikine rawati na pikine nord wa dekk waaw tay ku gisi xamne tay bigina xewle ku gisi nga xamne sport mo xewle ku gisi nga xamne jam rek mo bax ci senegal man fi may waxe en tant que communicateur fi may waxe moy jam ndax lepp jam moko waral ndax day wax ni ñaari équipe bi deug la nekul ñaari équipe mak ci senegal waye nek na équipe yo xamne sen tour fu mu yegg wax deug yalla sen opposition sen jëm fu ñu yegg kon tay buñu démé tay ba stade bi nga xamne mo to stade ablaye wade mu nek stade bu bes ñu fo war football tay mass pikine ak geejju way kon liñ ci sentu moy jamm kon limay wote moy jamm ak salam ñu nan nak yalla ak yoonte bi yalla ñu yalla may ndam ci ndam lu sedd guuy di gërem nak modou gay ñi gërem li dool pikine yépp waye kenn ku ne sank sama leader dama wo monsieur maire amadou dara ni mo monsieur bi pikine mo xewle kon pikine mu xewle ñun leader yi dañu wara juk japp ci rawati na ma def defé nako mayena ay car dina na ay bologu be kon suba jam ak salam fi ci buntu maire bi la car yi départé ñu joxe be xalé yi ñu dem supporter pikine am ndam ñi ngi leen nak di gërëm bu baax yeen journalist yi dañ leen di gërëm di leen sant wax deug yalla yeneen couvrir pikine tay pikine fu mu yegg ah grâce souri la ak supporter way journalist yeen ci ngeen ndax yeen ngi jaay image pikine wax deug yalla tay buñu démé tay ba ngalam tv tay bu jël pikine massa pikine yépp ñu ko def en direct tax na mag ñi nga xamne tay ñi ngi suivre pikine tok seen bir kër di suivre massa pikine yépp xam légui pikine li ñuy daj ak li ñuy investir kon nak grâce à ngalam tv ñi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di wax ñaan yalla yonent bi sel télé bi yalla dem ba dol international ci carton yalla yonent bi di gërëm wa ngalam tv yépp nak di leen sant di leen gërëm di wax naan ci fair play lañu woté ci jamm ak ci salam kenn du yeen salam alaykum ok may tuddu aïssa rasoul soare supporter ASP c'est pas facile aussi tamit nga gis benn jigéen boo xam ne si biir xale yu góor yi lay nekk mais bëgg-bëgg bi rek moo ñu fi bàyyi mais konoon ku nekk am nga sa occupation boo xam ne mën nga kaa dem def yi mais bëgg-bëgg bi rek moo ñu fi bàyyi ba léegi ah match bi daal man daal li ma siy wax mooy que ne ñun ñaar ñëpp banlieue lañ nekk c' est une innovation boo xam ne ñu yóbbu ñu Stade Ablaye Wade kon boo nañ may ñaan yàlla ñu joué ko dans le fair play et que le meilleur gagne supporter yi sang ba léegi li may wax rek mooy noto à la violence maanaam bu kenn def violence ñu fair play ñu foo kap foore et que la fête soit belle joueurs yi ah ñu gën see nekk waxuma ne nekkuñu si de mais ñu gën see nekk ñun 3 points bi rek saya comme le sentiment saya dimado bébé yo yow waxa la saya yow la sentiment saya dimado bébé yo bébé yo yow waxa la saya comme le sentiment saya dimado yow waxa la saya Saya di mana? Saya wakala saya.
bëgënala bëgënala mamare don ay nafta man bëgënala bëgënala mamare ñom ñi di wax tax ñom dañu xamol né sama xol ya ci né Aziyawo ah Udonainakta mamare Udonainakta mamare Diawo a mama e andele ya la yo papari bonele ya e we anene ya e mama ni o nene ya e Chiborom daro sikore Godema ne godema ne godema ne godema chiborom daro sikore ne godema ne godema ne godema chiborom daro sikore ne godema ne godema ne godema chiborom daro sikore diawo ya ye diawo ya mama ye ta papa bula merete Voma, papa bula merete. Voma.
voma voma e voma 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 e voma voma wa wa e voma voma wa wa voma voma e voma voma Oh,
Toko Pekin Dokola. Pekin Dokola. Ya samare li ko Kidu tukure, eh, akai, eh, dumani tuki.